kàddu waare juróom ñett. Ana ku ñuy tekkale ak ku rafet xel? Ku mën a firi mbir yi? Xel mu rafet day yokk leer ci kanamu boroomam. Firi kanam gi. Déggalal ay digle buur, yaa ko dig yàlla. Bul gaaw a won buur gannaaw. Bul dëkk di def lu bon, ndax buur lu ko neex lay def. Kàddu buur kilifteef la. Ana ku koy naan, looy def ni? Ku dégg ndigalu buur doo am lu la soof. Ku am xam-xam xam na waxtu bi gën ak doxalin bu baax. Mbir moo gis ak jotam ak doxalinam, waaye nit am na tiis wu ko diis. Kenn xamul luy xew ëllëg, kenn mënula wax luy ñëw ëllëg. Kenn moomul bakkanam ba mën koo téye, kenn amul sañ-sañ ci bésub deeyam. Kenn du mucc ci boobu xare, te mbon mënula wallu boroomam. Loolu lépp gis naa ko ba may xalaat ci bépp jëfi kaw suuf. léeg-léeg nit yilif moroomu nitam ba teg ko tiis. Ma gis itam nit ñu bon ñu suul ñuy noppaleku ci seeni bàmmeel, te nit ñu juboon ñu suul leen fu sore kër yàlla ga, waa dëkk ba fàtte leen. loolu it kólloli neen la. Jëf ju ñaaw mbugal mi yéex ba tax doomu aadama soobu ci lu bon. Nit baakaar na 100 yoon teewul mu gudd fan, waaye xam nga ni it ne ku ragal yàlla moo am mbégte. Ku bon du am mbégte, te dara du yokk ci ay fanam, ndax joxul cër yàlla. Waaye kólloli neen a ngi nii fii ci kaw suuf. Am na ku jub kuy dund lu metti, am ku bon kuy dund bànneex. Ma ne loolu it kólloli neen la. Man daal damay digle bànneex, ndax nit amul lu gën fii kaw suuf di lekk di naan di bànneexu. Ak muñ coonooy doñu doñam ñoo ànd ci mboolem fan yi ko yàlla may fii kaw suuf. Ma wëlbatiku xalaataat, di jéem a xam luy xel mu rafet, di xoolaat ngir xam li nit di jëf ci kaw suuf guddi ak bëccëg te gëmul ay gëtam. Ma daldi gis lu yàlla def lépp. Nit mënuta xam luy xew fii kaw suuf. Day gëstu ba sonn du ko xam, ba bu boroom xel mu rafet waxee ne xam na ko it ci dëgg mënu koo xam.